Ridayro Rahman donay ma di yoolay ba yaram balako ba tey yaa fi ne. Bismillaahi rahmaani rahiim. sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziar yaag njabootu Baye Ablaye ñu fi fekk yëpp ñu ci ràññi Sëriñ Idrissa di mbokk di xarit di àndandoo bu wóor ci li nga xamante ne yàlla moo ñu ko boole. ñu am wax dëgg yàlla nekk ànd ak Khalifa Ababacar Sall nga xamante ne bokk ngeen conseil municipal de la ville de Dakar ngeen liggéey ànd ko muy liggéey bu rafet muy citoyenneté comme ni nga koy wax souvent nga dox ci rafet ci Dakar muy responsabilité bu rëyoon bu fësoon ñu nuyu Cambérène gépp nag ndax l'islam bi diine bi ñoo ñàkk waaye Cambérène surtout moo ñàkk ndax Baye Ablaye moom alalu l'islam la alalu diine la c'est un enseignant un grand diplomate ci wàllu l'islam di jàngalekat bu wóor ci l'islam ci jamono waaye yàlla séddoo ko nekk Cambérène ndax nag mooy taw Seydina Issa bu dawul Xudsi donc ñu koy ànd ak Khalifa Sall mu ànd ak délégation boo xamante ne Barthélémy Dias mu ngi ci Pape Diouf bu Plateau mu ngi fi Malick Kébé bu Parcelles Assainies mu ngi ci ngay ne ñu fekk ko fi di présidente mu ngi fi ñu ànd ak Saliou Sarr bu Dagana Ali Koura Diop ak Pape Diouf Malick Kébé ànd ko at Seydina at oustaz Imam Ndiaye bu Karak ay Seydina Issa Sam bu Yoff ma at man mi di Biraken Ndiaye seen jarbaat waaw waaw yéen seen jarbaatu bopp la wax dëgg yàlla di sëtu Xari Thiaw at Libaas du deuxième adjoint au maire fii ci Cambérène ñu fekk ko fi Aminata Diallo bi woon chef de cabinet Khalifa Sall ancien député à l'Assemblée nationale. si bi mus cee am taxawaay bu wóor a wóor ci lépp di ko soññ di ko topp di ko saytu ci li nga xamante ne mooy liggéey yi ñu bokkoon ñun ñëpp et loolu dañ koy sante yàlla ndax bërëb bi di jàmmale ku yàlla may ku yàlla dogal ci yow nga participer ci lu ko taaral dañ lay bàyyi ak yàlla sam borom bi te loolu it ngeen defoon mu ànd ak ay ñaan yu wóor ci moom mi ñaan yooyu yëpp nag dañuy gis jeexital yi tout le temps toujours kon ñu xam ne kii ñu ñëw nag bokk di ko leen ko jaal di ko jaal suñu bopp comme ni ma ko waxee ci njëlbeen mooy Baye Ablaye Thiaw kenn la woon ci l'islam wone na ko ci li mu enseigné wone na ko ci taxawaayam ci diine ci Sénégal amul bërëbu diine bu mu tegul tànkam Sénégal amul département village bu mu tegul tànkam di fa jotale wooteeg Maam Baye Laye di fa jokkale mbokku l'islam ci wàllu diine ak këru l'islam yëpp loolu nekk richesse la Khalifa ku mus di rafetlu loolu la ba tey ci suba rek mu ngi koy wax li nga xamante ne xam na ko ci moom muy noblesse ndax Sëñ Ablaye ku xëy ziyaari ko xool ko mu toog di nga xam ne un grand noble la ngi toog wallaahi un très grand noble la ngi toog bu matale yàlla na ko yàlla sam borom bi wanaleeg Maam Baye Laye mi ko tànnaloon boppam mi ko tuddaloon boppam parce que Sëñ Ablaye loolu mooy particularité bi Baye Laye ko tudd Baye Laye ko joxoñ moo ko wane yeneen Ablaye amoon na ci kër gi waaye ci moom la yàlla dogaloon dogal bi donc loolu yëpp ñu amoon chance di ko dund at moom richesse la boo xamante ne du ñu jóg mukk di ci teg suñu bët li mu jàngale woon nekk suñu bopp yi suñu dënn yi mooy suñu ay valeur mooy suñu ay référence incha allah loolu daal moo doon kàddu gi di ubbee di jox Khalifa mu joxe njaalam incha allah parce que moom seen mbokk la yéen a bokk seen mbokk yéen a bokk seen lépp mu am cofeel bu rëy nekk ci yéen ci kër gi ci famille bi donc ak ci Cambérène bi jërë ngeen jëf
ma jéem asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu Seydina di la nuyu di sant yàlla nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant yàlla bu baax ci lii mu ñu may tey te suñu waajur suñu kilifa suñu gidd waral ko yàlla dogal ci moom li ko soob te ñu nangu ko ñu ñëw fii yow mi taawam ànd ak sa rakk yi ak njaboot gi yëpp ak Cambérène pour wax la ni la ñàkkoo ñun ñi ñoo ñàkk damay wax sànq ñoom Bira ak ñoom Bart man leen ñun ñi màggee fii diggante Yoff Ngor Cambérène jëm ba Yëmbal ci région du Cap-Vert ku xamul Baye Ablaye gimmiku na la jàngal na la xamal na la tax na ba nga xàmmee di ràññee ci loolu la ñu màggee ci keppaaram ak di am plaisir du ko déglu muy wax donc ce seigneur de la parole kooku la yàlla def tey li ko soob bi mu toogee ci xilaafa wéy juróom yi toogin bu rafet macha allah toogin boo xam ni tax na dafa gën a yàkkali gën a yaatal gën a yokk gën a taaral loolu lépp mu liggéey yàlla na ko yàlla teeroo ak loolu ci ay kilifaam ci ay waajuram parce que looloo am solo moo tax jaaluñu la ko suñu bopp lañ koy jaal parce que ñun ñoo ñàkk umma islamique moo ñàkk mais surtout dëkk bi moo ñàkk réew mi moo ñàkk un régulateur social daan nañ toog jamono fii ñëpp xam nañ certains moments de vie dans ce pays kilifa yëpp di wax su kàddoom jubee rek day méngeeg d'abord gi yu su kilifa yi mais ça allait dans un sens qui permettait toujours réew mi jàppandoo reprendre donc dañu ñàkk aussi un unificateur soo xoolee njabootu Baye Ablaye këru diine yëpp am nañ fa tur signal la mais doxalin la ak lu mu gëm la que wane ni l'islam bi benn la diine gi benn kër yi benn la et que ñëpp mais surtout que moom homme de synthèse ràññee na ko xam na ko mi ngi koy doxale donc sëñ Seydina ñun ñoo ñàkk moo tax dañ lay mastawu suñu bopp nga may ñu mastawu nag suñu xarit suñu sëriñ muy Idrissa je crois que Idrissa ñëpp xam nañu la qualité de nos relations mooy nit koo xam ne fa mu ñu féete ak na mu ñu taxawoo mun ñu ko fay yàlla na ko yàlla fay je crois que c'est surtout ça surtout que il est de très bons conseils sooy wax ak moom soo bëggul dégg dëgg bul wax ak moom du la neexal du la jay du la wax loo bëgg a déglu dana la wax li mu xalaat li mu gëm ak li nga xam ne mooy intérêt général en tout cas jërëjëf Idi masaw nag masalal suñu wayjur bi sa benn rakk nga fële wax dëgg yàlla moom it ñoo ngi ko koy jaal raan ñoo ngi ko koy jaal dëgg yàlla di ko jaal aussi suñu wayjur bi en tout cas waa Cambérène ñàkku leen ñun ñëpp ñoo ñàkk réew mi ñoo ñàkk umma bi ñoo ñàkk lii nga xam ne Baye Ablaye liggéey na ko fi vous avez le devoir gën ko yàkkali gën ko yokkal moom la ko waroon la def dañ naan ko jaraw lakk jaajëfa moom yàlla na ko ay waajuram ak yonent beek yàlla teeru yóbbu ko fa nga xam ne foofu la yu xaar en tout cas liggéey bi rafet na damay wax sànq Seydina ma ni ko wax dëgg yàlla ñun dey ñàkk nañ doublement parce que seen cousine it dem na parce que ma maman est leur cousine su appel bi daan ñëw fii la daan ñëw di jaamu si moom ak yaa Umu Njaay waaw ñoom ñaar ñëpp dem nañu donc ci seen kàddoot ak seen i njaboot ñu ngi leen di jaale loolu ngeen bokk parce que mbokk moom lu rëy la en tout cas bég nañu trop tey ñëw fii di rendre hommage
suñu waajur bu wàcc liggéey mais surtout di ko poser en modèle ci bépp guide ci bépp leader ci bépp dirigeant ak lu mu mënta doon ubbeeku doon ku yaatu doon ku yaatal mais surtout ku xam boppam xamoon fa mu jëmoon ak nan la koy defee yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ñu poser ko en modèle yàlla nañ ko yéex a fayante lii ñuy dox yàlla na yàlla dëgëral yéen seen tànk yàlla na leen yàlla wuutu ci moom yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla nañ ko yéex a fayante en tout cas ñàkk nañu Sénégal ñàkk na yàlla nañu continuer toog fii di ko ñaanal ba ci kanam a kanam jërëjëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala ashrafi xalqillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram xalifa nu ngi lay nuyu bu baax ak Barthélemy ak vraiment ak délégation bi nga àndal yëpp li nga day dëgg la ndax fii ñëw nga fi ci say kër waajur ñëw nga fi ci kër yi mbokk comme ni nga ko waxee dëggantaan noo bokk ñun ñëpp li nuy jaal muy Serigne Ablaye nag comme ni nga ko waxee non seulement modèle la woon balaa may tàmbali ci njabootu boppam moom yàlla defoon na ko ñaar amoon na ci moom defe naa moom laa ubbee Serigne Ablaye bi mu fi ñëw waajuram Abdoulahi la ko tudde woon mais bi muy delloot Abdoulahi la loolu la ñuy tudde malaanu xalifa fii la ko bàyyi parce que loolu andiwu ko fi woon waaye Seydina Issa mi waajuram Abdoulahi la ko tudde woon mu bëggat Abdoulahi di Abdoulahi ba muy delloot Abdoulahi la delloo fa mu nekk ñaar moo incarné woon Abdoulahi moomu xamoon na dunde woon na diineem mais dunde woon na citoyenneté ci loolu nag ci la ñu tàggate ci la ñu yare kon nit balaa ngay wax nit ñi da ngay dugg ci sa biir Ablaye ay responsabilités yu nga xam am na ko ci njabootam man mii taawam mu dubbee ma baayam waxuma la ñu gën a soxla ci nit fexe na ma def ko daara la ma jëkk ubbil ba mu wemee ci daara daf ma génn Sénégal defe naa ni nag réew mi ñoo ko bokk ku ne la nga mane gaa yi nga koy xam kon ku am bàyyi bu la defal loolu deseelu la dara man kon sama bopp lay tàmbalee man tooyu ma bàyyi déedéet parce que am na lu ma bàyyil na ma ak sama personnalité bopp donc moom defal na ma ko am ubbeeku waajuru kii di Jean Paul keroog biñ ko nommé ministre de la République mu yore intégration africaine pour walla luy Sénégal maa ko jëkk recevoir Yoff ci gàmmu mu représenté nangam ci nangam muy réewum Sénégal noonu lay dox donc loolu balaa may ñëw ci xalifa ak ndàngam wan leen kër gi ni mu tëddee parce que nag tendance bi am ci diine le roi est mort vive le roi ak diine ça fait deux moo tax ma ni leen Abdoulaye la ñëwee woon fii Abdoulaye la delloo li ci des nag mooy li mu fi bàyyi ku ci ne la nga liggéey ngay am transfert de nangam yàlla mayu ko kenn alladina amanu wa amilu salihat ulaayika nag hum xayrul bariyat nit ka jëfewul lu baax deful lu baax warula xalaat am lu baax kon kuy def rek defal lu rafet defal lu baax lii nag bokk na ci ak famille ak njaboot ak lu rafet réew mi am na tradition bu baax bu kenn yàq Sénégalais yi Serigne Ablaye mu dem doon incarner valeurs yi di ko dundee ñun pour ñu jariñu ci ay valeurs moom dem na mooy li ko fi bàyyiwaat ñu gën ko suuxat dem mooy ni réew mi da di réew moo xamante ni bu ñu ko yàq am na lu nu yàlla defal li nu yàlla defal mooy ni am na dal gu mu dugal ci réew mi mooy dalu diine d'abord parce que boo doon jël tey ci tarixa ak 80 ci Sénégal lu ëpp ci tarixa la ñu ne donc kuy jàmmal loolu mooy yaa ngi jàmmal réew mi la ca des mooy ñi nga xamante ni tey macha allah diine moonu may ñoom ñu nekk ci jàngu bi yor seen ndàngam loolu dafa bokk ci li taxawal réew mi te loolu dafa bokk ci lu ñu war a sant yàlla wax naa sànq fii ni leen ci suba
état islamique yonent mi ngi ko taxawale Medina ba mu fa ñëwee lu mu fa fekk na fa juif yi te mu àndatim waxuma la muhaajiruuna waaye asra Aws ak Xasraj ñu ko fa bi mu ñëwee ku ci ne ba mu tegee pacte boo xamante ni tey bu jamono doon dox ci wàllu constitution daañu ko mën a tuddee loolu mais ci jamono boobu bu muy def pacte taxaw ku ci ne dafa am lu mu wax dani yow muhaajiruuna yi ak nangam mu ni lan moo leen boole mu ni pas-pas Aws ak Xasraj lu leen boole mu ni pas-pas yahud la mu ni pas-pas kon muy pas-pas yu bari mais nag dans la diversité nañuy dund ku ci ne ak sa pas-pas ñu dund donc kooku incarné na loolu ca feneen la ñuy tuddee majorité minorité amul ci réew mi ku ko réew mu toj loolu ko toj na citoyenneté dox ñun loolu la ñuy doxee loolu la El Hadj Abdoulaye Thiaw bàyyeeg ñun donc ci kaw looloot ci laa duggee ba avant may ñëw conseil municipal u Ndakaaru fekk naa ma ne may ne député du Sénégal yàgg na ba may ne ceci yàgg na donc yore leneen ak fexe na ba ma nekk citoyen sénégalais fexe naat ba ma am nag ay valeurs yu nga xam naa fulay fii laa jëm lii laay def loolu laay def kon ci kaw loolu defe naa ni yàlla suturaal nu ñun ñi ñëpp nag gannaaw mbokk gi wax naa ko defe naa ni bu ñuy introniser Ablaye Matar la woon ca feneen mu ngi toog ma leen bi ma benn journaliste di laaj maa ngi toog ma leen man nag ñaara ma seq géej ak dex man sama fa la ñu bokk te dex ga ca waaloo wala samay maam jógee damay wax ci rek réew mi Sénégal ku ne day moytu sëñ Babacar sama maam ci njaayeen lu doy waar la nga dem foofa laal la sant ñang ba keroog ngay daanu ñang loo njaay nangam ci wàllu yëpp man la waaw nga ñëw Cap-Vert gi nag du lu ñuy werante kon ñaar yooyu ñoo ma seq te nag foofu laal ci Sénégal nag loolu lépp la ci réew mi looloo fi nekk bu dee ci wàllu tarixa rek doo génne ñeent tarixa laa wax de Tijaan ak la ci branche yi ci nekk yëpp xaadiri ak branche yi ci nekk yëpp murit laayeen ci tarixa laa wax waaw ku ni amoo ci maam wala amoo ci nijaay wala amoo ci keneen ci biir église bi nga am ci nijaay Marcel Thiaw ngi fii ci Parcelles Assainies da nga ko mën a génne fii loolooy suñu réew loolu richesse la ñi ko amul sax koy wuti kon buñ ko amee suñu réew loolu laa ci waxuma la nag li ñuy tuddee nag les politiques dañuy waxante dëgg donc lu mu ci manti doon bu mënul a fexe samp citoyenneté teg nit ñi ci nangam loolu mooy ni dañuy tardeel donc lépp lu muy manti doon fu mu manti toll nii tey naka jàmm ak lu rafet ak laal kon fii bu ngeen fi ñëwee jàmm ji fi la nekkoon te du tee nu koy suuxat nag ay adversité ni déedéet waaye naka mbokk gi lal ku ne boo génnee ni nangam nag bu ngeen toogee nag na Sénégal di njëriñ na Sénégal di gis-gisu ñëpp nag keneen kuñ ko fi wax dañ lay nax adduna ci ay rassemblement lay dox kenn rek moo man ni tundum mooy yàlla ñi ko jéem ñëpp daanu nañu nañ ànd ngeen jëlee ci histoire lan moo fi amoon jëlale comptoir ñan la woon les portugais espagnols yi ceci lañ dem am déclin anglais yi jóg ñiy jóg ñu dem ba yàgg ku ne dematu ba yàgg ni Union européenne parce que ku ne wóor na sa bopp ñu ne Union africaine je ne sais quoi union de nangam na parce que kenn mënatul dem yàlla rek mën a dem kon ñun ñëpp dañuy boole seen effort war cee mën a dox loolu nag moom la sëñ Ablaye incarné dunde ko ci réew mi kuy kilifa diine wax naa ko ci suba ku yàlla def ci ngëneel sëñ Ablaye nangu na ko ci yow ku mu def ci nangam nangu na ko ci yow Jean Paul II bi muy ñëw fii sa sainteté bi ñu ñëwee wax ko du ma ko fàtte mu toog naa ci ay kilifa yu mag boobu Moussa Cissé mooy conseiller président bi jóg bi ko góor gi dafa jël yëreem jox ko ni ko maa leen fay jiit moo teelu fàtt fii ci Ndakaaru mais Ablaye Thiaw moom moo nu jur donc kon xalifa duñu niguleeti dem parce que mbokk gaa ngi fi lu rafet ak lu baax ñi ngi fi cité ñëpp tudd muy ñoom Idrissa xale yeeg yëpp ñii di sumay jarbaat ñii di samay rakk alhamdulilah rabbil alamin ñoom day loolu la ñu war a mën a mel te ku ci ne xew nga loolu nag ci dëkk bi ci di nga xam ne moom la fi Sëriñ Ablaye bàyyi woon ci diine jëkk lu rafet nag waxu moom ñu ngi nii toog samay rakk lañu man du ma yor rajo ni kenn maay sa kilifa de man jikko laay ànd ak nit déedéet samay rakk lañu mais ku ci ne am nga na nga war a taxawee ñàkkunu ay sëriñ déedéet jooyee Sëriñ Ablaye ñun weesu nañu foofu ku jooyal sa bopp
ku jubuloon meloon nen na li demal nga toog xool ku ci ne nekkal sa bopp man maay sama bopp Ablaye li ko war ci man def ka def ba wis ma sëñ Mansour Sy borom daara yàlla na yàlla yokk leeram dañu mës a toog munoo boo ànd ak Seydina sa baay ngeen dem ci àll mu ne la garabu ngeer a ngi mu ne dem la ba mu la wanoon la jarul nga fi ñëwaat donc nun diine ni nu koy jëkk jàngate ci Sénégal kenn mënu la muus ba nga muccati ku ñëw ci man tariixa yi ak kilifa yi fi ne dama ni fii ma toog tey këri diine yëpp fi toog man Seydina incarné naa loolu fii du ma accepté mukk kenn di daanal génn këri diine fi ma toog di ci des mais yàlla balaa muy tudd diine yi stage a ngi ni toog nit la yàlla jox valeur bu wutal ko saar si insaan ak la mu ca wax yëpp ci nit la yàlla bokki boppam fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin du ni keneen ay bind ci wetam waxin la ndax kenn du xalam bay bind ci wetu yàlla waaye yàlla dafa gis valeur bàkk ci boppam ndax valeur te loolu lépp ci nit waaw qad xalaqnal insaan mu ni fi ahsan taqwiim waaye nag la ca topp nit a ko def suma raddadnaahu nit a ñàkk jëf nekk bàyyi ma yàlla raddadnaahu asfala saafiliin donc kon les valeurs humaines ak lu ko laal kenn duñu ko jàngal nun nde l'islam defal nañu ko ñun ñooy pakastalu dem feneen kon xalifa ak ndangam fii ngeen ñëw ngeen seen kër ah ñeen ngi seen biiri mbokk waaye lépp nag lalu ci mbokkuk Sénégal ci mbokkuk nangam discours bi jëf fii certes daanu dajale parce que looloo tamit loolu moo nu war fi nu bokk loolu moo nu ci war fi nu nangam loolu moo ci war mais dañuy def rek di ñaan yàlla ci ak mbaaxam lépp luy yëngatu ci réew mi ak lu mu manti doon naka jàmmalal ci lu baax gis nga képp yàlla du waxantu assalaamul mu'minu assalaam udxulu fi silmi kaafa yàlla gën mi nu bind ndax ñoo ko gën a xeriñ yàlla miy jàmm te di ko joxe waa jëlee bu waxtu wu nu sàkkoo jàmm am ko kon li nga xamante ni moom moo fi nekk mooy loolu kon yàlla na yàlla gën a taaral bu lépp weesoo nag nay doon réew mi jërëjëf ci taxawaay yi tey jërëjëf ci nangam di la wax ni rek kër gi masha allahu wax naa sama njaal benn wax ci diversité la ñuy doxee nun duñu ay dictateur yu naan kenn taxawal fii demal fee waaye nag am nañu fulla tim nag nun tim ca la nu ànd kenn du ni jàllal fële taxawal na le déedéet man ku ma xam sax xam du ma demee noonu alhamdulilah ñëw nañu ko sa ville de Dakar yaakaar naa ni yàqu nu fa dara waaw taxaw nañ fa ci loyauté ak ci liggéey ñëwit biñ fay ñëw ci parti lañ fa ñëwee woon mais defe naa ni conseil municipal ci Dakar def naa boobu la gën a am parce que ñun ñëpp Dakar taxoon ñu doon liggéey loolu def nañ ko mais ku ne am nga foo jóge woon ku ne am nga ci loo téye réew mi il faut ñu am cette culture boobule nit ñi dans la diversité ci leneen mais ñu incarné que ñi muy intérêt sénégalais yi waaw kon ñun tuñu dox ci Sénégal li ma koy gars yi fenn di sëgg fu ci ne jaar nañu fa ma jógee bi may ñëw ci yéen ma def naa 2 ans à chose aéroport nag comme PCA fu ngeen mas a génn benn rapport ba dégg fa Seydina Issa 2 ans maa doon nangam et en même temps ANACIM pour mu taxaw 6 mois yëpp man maa def transition donc maa ngi dox fu ma neex ci réew payen laa dul sëgg kon loolu yar la bu ma Ablaye Thiaw jox son fierté amu ci ku ma jox Sénégal ma yor ko man sëriñ donc ñun am nañu waajur bu ñu defal loolu donc nag li nga xamante ni moom moo fi mun a nekk mooy nag réew mi ñun ñëpp vraiment yow noo bokk ca wàllu kooku moom du lu kenn mënuma ko dindi doo ko dindi imaam nga nële toujours ma wax leen ko parce que yàlla dafa def ku nekk nga bëgg mu bokk na ñoom suma xol li muy wax neex na ma waaw ay teel ma jàppal ma li muy wax teg ko ci xam-xam ak xam wóor boobu man sax donc kii samay rakk la ñu baax donc kon xalifa ñu ngi rafetlu lool tànk yi rafet lool li nga xamante ni moo fi jib ñaan yàlla nag ci barkeb Serigne Ablaye mi nga xamante ni wax alhamdulilah mi ngi tëdd fii yàlla na yàlla gën fee def teraanga gën fee def jàmm citoyen sénégalais la woon ku xam Serigne Ablaye itam am na respect bu rëy ñi ko ràngu ci jàmmalaay ak kilifa yi fi mas a teew yëpp ku ne dafa nangu ci yow ci yàlla ci yow
Serigne Ablaye bu dee ci wàllu dëkk biir réew mi ci li ma fekkee président Senghor bi mu fi nekkee bu masaan julli jàmmalaay xalifa bu fi ne buy ñaan dañu nanu ñaanal Senghor moom la fi yàlla teg Serigne Ablaye da ko daan wax. Senghor jóge fi Abdou Diouf ñëw fi même Ablaye Wade ñëw fi ba tey président Macky Sall nekk am na ko dul wax gëmoo yàlla moom it macha allah comme loolu démb ak bërk démb luy gouvernement am ñëw fi ay lu ñu war a wax moom wax nañu ko ak moom kon it ci sa kanam it dañuy gërëm président Macky Sall ñun fii parce que nag loolu mooy dëgg ci li nga xam ne nu ngi koy dund ak nit ñii fi toog ak ku mu mën a doon magum jëmm xam na la ñuy def ci kippaaram moom mii la mu tollool di ko def macha allah du ñu xarab nit parce que kii tudd na fi jàmmalaay tudd fi leneen ak na xalif def na fi leneen lu baax loolu def na ko fi lu ñuy dindi lu tax duñu ko def duñu xas kenn duñu dindi kenn loolu bokkul sax si suñuy valeurs yi ñu am kon bu ñu ñëwee tey gërëm ko tey kilifa ñëw di président du Sénégal di fi def lu rëy ñu ne naa noppi man du ma noppi loolu nit moo ko def de kon loolu lu fi xew rek di ngeen ko yëg kilifa ñëw na fi Macky Sall teraanga ba ne mu ngi ko fi de kooku man sëy naa maa ko wax vraiment di gën a feddali kii laa wax waajuram partem bu ngeen ñëwoon mën naa laa dugal ci nangam bari na ñoo xam ne ay wëllëram lañu ci kaaneen muy Jean Paul bokk nañu assemblée nationale maa ko waajuram Cheikh Abdoulaye Dièye ak nangam 9e législature fekk na man député du Sénégal laa donc mooy 9e législature mooy bi gën a daas ci Sénégal bu metti parce que chef de parti yëpp fa la ñu nekkoon donc incarné nañu loolu kon Serigne Ablaye ñooñu la bàyyi fii tey ci kaw suuf Serigne Ablaye bàyyi fi ay jaayil bàyyi fi ñoo xamante ni vive le roi mu nangam na déedéet li ñu ñor fii mu toll nii mooy Sénégal gu jëm kanam Sénégal gu ñëpp nekk ci jàmm Sénégal gu bëggante Sénégal gu téyante loolu rek moo nu fi andi allahumma salli ala sayyidina